mbokk yi dal leen ak jàmm si xibaar météo yi leen ANACIM fas yéene faran-fàcceel li gën a fës si xibaar yi nag mooy ab asamaan su tijjeeku su bëriwul ngir dara ab tàngoor su tar bu ñuy xaarandi si diwaan yi nekk si biir réew mi bu ñu xoolee sunu naataalu satellite bi naataal gi mu ngi wan ab asamaan su bëriwul ndir dara si gox-goxaanu réew mi lu dul diwaan yi nekk si penku réew mi foofee sa Kédougou dem Tamba dem sax ba si Kolda Ziguinchor foofee ñu ngi fay xaarandi ab asamaan su am ay ndiir yu sew-sewaan yu fay doxantu bu ñu ñëwee si naataalu satellite bi naataal bi mu ngi wan tamit ab ngelaw su tàng su ñuy woowee harmattan ngelaw soosee nag dina jóge sa gànnaar dugg si bu baax si biir réew mi ngelaw soosee sax dina yegg si ba si diwaan yi nekk si tefesu réew mi si Ndakaaru ñëw ba Ziguinchor ba tax na si wàllum prévision lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar comme ni ngeen ko gisee daanaka ab seddaay su yëmmamaay la ñuy xaarandi du ko tax a sedd loolee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar si diwaan yi nekk si tefes bi ndax température yi dina jógee si ñaar fukki degré ak benn dem ba ñaar fukki degré ak ñaar si yenn gox-goxaan yi bu ñu duggee si biir réew mi foofu tamit du ko tax a sedd loolee ndax ñu ngi xaarandi ñaar fukki degré ak ñett si gox yu bëri yu mel ni Louga Diourbel Kaffrine Kaolack ñaar fukki degré ak ñett nañ ko xaarandi tamit sa Kolda waaye bu ñu demee si diwaan yi nekk si penku réew mi daanaka ab tàngoor la ñuy gën a séntu tey si guddi jëm ëllëg sa fajar ñoo ñu ngi xaarandi ñaar fukki degré ak juróom ñeent nañ ko xaarandi si Matam jëm Bakel ñaar fukki degré ak juróom benn sa Kédougou waaye fanweeri degré nañ ko xaarandi foofee ca Linguère daanaka tey si guddi foofee ca Linguère ab tàngoor la ñuy gën a séntu si gox googee ëllëg si àllarba ji comme ni ngeen ko gisee ab tàngoor su tar la ñuy xaarandi daanaka ab asamaan su bëriwul ndiir dara ab jant ju fenk la ñuy xaarandi si bët gànnaar si digg réew mi ñëw ba si bët saalum réew mi waaye bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk si bët saalum bi réew mi lu ko dalee Ziguinchor Sédhiou Kolda dem Kédougou ay ndiir yu oyof dinañ fa doxantu tàngoor si nag tàngoor su tar lay doon te dinañ ko nemmeeku si gox-goxaan yëpp si biir réew mi ndax bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk Thiès dem Fatick foofu ñu ngi fay xaarandi ñeent fukki degré ak benn ñaar fukki degré ak ñaar nañ ko xaarandi si yenn gox-goxaan yu mel nii Ndar dem Kaolack Kolda bu ñëwee si digg réew mi foofu tamit ab tàngoor su tar lañ fay xaarandi daanaka sa Kaffrine foofu la tàngoor si sax di gën a taree ñu ngi fay xaarandi ñeent fukki degré ak juróom foofee ca Kaffrine ñeent fukki degré ak ñett nañ ko xaarandi si gox-goxaan yu bëri yu mel ni Louga Diourbel Podor Matam Tamba dem ba Kédougou ñeent fukki degré ak ñeent nañ ko xaarandi ca Linguère ak Bakel si diwaan yi nekk ca Ndakaaru dem Mbuur foofu tamit tàngoor si dina fa yegg si ndax ngelaw si ñuy woowee harmattan ngelaw soo see jógee sa gànnaar ngelaw si nag dina dugg si bu baax si biir réew mi ba yegg si diwaan yi nekk si tefesu réew mi ba tax na Ndakaaru ñu ngi fay xaarandi fanweeri degré ak juróom mbokk yi si tënk jàpp leen ni ab asamaan su tijjeeku su bëriwul ndiir dara lu dul diwaan yi nekk si bët saalum réew mi ab tàngoor su tar nañ ko xaarandi si biir réew mi tàngoor soosee nag dina jóge penku yegg si ba si tefesu réew mi foofee ca Ndakaaru mbokk yi lii moo gënoon fës si ay xibaar météo ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg wasalaam